بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokk yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ko sargal di ko màggal di ko bakk di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wàcce ko xéewal ak mucc, mu wàcce ci kawam xéewal ak mucc ak kaw ay soxnaam ak képp koo xamante ne bi ne topp na yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, commencé ci saxaaba yi ba keroog bi si penc. ginnaaw loolu mbokk yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangu ñu suñuy jëf yu baax te jéggal suñuy rëcc-rëcc. di leen ndokkee leen ñëpp ci julli gi weesu. ñu ñëwati rek ci jotaay yooyu ñu daan amal ci groupe bi léegi-léegi. tey jii ñu fas yéene fàttalante ak suñuy mbokki jullit saar wi di suratul kaafiruun, ginnaaw ba ñu fàttalante ci jotaay ba la weesu saar woowu di suratul kawsar. ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, ibbil ñu suñuy dënd, leeral nañu suñuy làmmiñ ba ñu jooxe ko comme ni mu gën a rafetee, tamay ñu tamit nopp yoo xam ne dana dégg ak cër yoo xamante ne bi ne dana góorgóorlu ci seeni topp. yàlla nañu ko borom bi tabaraka wa taala defal. mbokk yi tey suñu jotaayu tey bi mi ngi aju ci suuratul kaafiruun, suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun, di saar wu màgg màgg ci lislaam, bari ay ngëneel, di saar woo xamante ne bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jàppee albaraatu min ashirk, mooy set wicc ci bokkaale, jaamu leen lu dul borom bi tabaraka wa taala, comme ni ñu koy tuddee ci kanam insha allah. borom bi tabaraka wa taala di wax: audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. mbokk yi kon loolu mooy saar wi di suuratu alkaafiruun. mbokk yi saar yi dafa bëri ay ngëneel. bokk na ci liy tegtale ak màggaayam rek yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana ko jàng ci ay julli naafilaam, wala léegi-léegi daana ko jàng ci ay julli farataam. bokk na ci julli yi nga xamante ne bi ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana ko jàng mooy rakaatay tawaaf, mooy wëree kaaba gi ba pare ñaari rakk yooyu muy julli ci ginnaaw maqaamu Ibrahim, da ci daa jàng suuratul kaafiruun ak suuratul ixlaas. bokk na ci ñaari rakkay fajar yi jiitu farata gi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci daa jàng saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad, ak yeneen julli borom xam-xam yi tudd nañ ci rakkataay tawaaf. waaw kon mu nekk saar woo xamante ne bi mu màgg la. bokk na li tegtal ci ay ngëneelam rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saar wii day mi ngi weccee ñeenteelu alquran ji, maanaam boo jëlee alquran karim daal di koy xaaj ñeenti xaaj, saar wii day weccee benn xaaj bi, maanaam ci ak ab payoor ak yool, maanaam boo ko jàngee da nga am ab yool bu toll ni ku jàng benn xaaj ci ñeenti xaaj alquranul karim yi. loolu nag ak ngëneel lu màgg a màgg la loo xamante ne bii ne saar wi am na ko, waaye tamit ak poids bu diis la boo xamante ne bii ne nekk na ci saar bi. ndax saar wi comme ni nga ko xamee mi ngi nekk ci juróom benni aaya
yenn ay ñetti baat lay def yeneen ñi ñeenti baat yeneen ñi juróomi baat ala kulli xaal saar la wu gàtt woo xamante ne bi nit ki ci benn minute mën na cee jàng saar wi juróomi yoon borom bi tabaraka wa taala def ci mu daal di muy weccee ñeenteelu alquran ji loolu ak ngëneel lu màgg a màgg la loolu li koy tegtale mooy xadis anas ibn malik radiallahu anhu ak xadis abdullah ibn umar radiallahu anhuma abdullah ibn umar radiallahu anhuma day nettali ni yonente bi alayhi salatu wasalaam day mas nañoo jiite fajar mu daal di julli daal di jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad nee na jooju ci tukki lañ nekkoon mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad ba mu jullee ba pare daal di wëlbatiku mu ne saxaaba yi maanaam jiite naa leen ci ñeenteelu alquran ak ñetteelu alquran bi maanaa saar yi nga xam ne jàng naa ko day benn bi mi ngi weccee ñeenteelu alquran benn bi di weccee ñetteelu alquran bi benn bi kaar bi beneen bi ceer bi xool si jublu te yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jàngoon suratu qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad kon loolu day leeral ngëneel alquran ngëneel yi nga xamante ne bii ne saar wi am na ko bokk na ci comme nañ ko tuddee ci njëlbeen gi saar wi day nekk loo xamante ne bii ne day leeral ak set wicci ak denc li nga xamante ne bii ne mooy bokkaale képp koo xamante ne bii ne jàng nga ko balaa ngay tëdd kooku day am na albaraa maanaam set ba dañ wicci mina shirk ci li nga xamante ne bii ne bokkaale la waaye ci li nga xamante ne bii ne jaamu leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala la xadis bi koy tegtale mooy xaaris ibnu bajala al jabal xaaris ibnu jabala nekkoon saxaabi nee na waxoon naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ya rasulallah allimni shay'an aquluhu inda manaami yow yonente yàlla bi jàngal ma loo xamante ne bii ne bu may nelaw dama koy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ida axadta madjaaka min alleyli faqra qul yaa ayyuha alkaafiruun fa innaha baraatun min ashirk donc boo dee tëdd day boo demee ba tëdd sab lal bu guddee na nga jàng qul yaa ayyuha alkaafiruun ndaxte moom day ak cet ba dañ wicc la ci li nga xamante ne bii ne mooy bokkaale kon mi ngi noonu loolu lenn la rek ci ngëneel yi nga xamante ne bii ne saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun am na ko saar wi nag lan moo tax mu wàcc lan mooy sababu nuzul sabab bi tax mu wàcc saar wi mi ngi wàcc ci ak kuréel ak benn mbooloo ci waa Màkka ñu ngi tudd seen tur ki ci njëkk nekk alxaaris ibnu qays as-sahmi wala aas ibnu waa'il wala walid ibnu mughira wala aswad ibnu abdu yaguus wala aswad ibnu almuttalib ibnu asad wa umayyat ibnu xalaf ak seen gàngoor googu ñu nekk noonu ñii ñoo tax saar wi wàcc ndax dañoo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñu ne ko yaa muhammad halumma fatba diinana wa nattabi diinak wa nushrikuka fi amrina kullihi ne ko yow muhammad ñëwal nga topp suñu diine ñu topp sa diine bu ko defee ñu boole la suñu mbir yëpp dégg nga da ngay jàmm suñu yàlla am at jàmm sa yàlla at na taabudu alihatana sanatan wa naabudu ilahaka sana fa in kaana alladi jita bihi xayran kunna qad sharaknaaka fihi wa axadna xadana minhu wa in kaana alladi bi aydina xayran kunta qad sharaktana fi amrina wa axadta bi xadika minhu ñu ne ko da ngay jaamu suñu yàlla am at ñun ñu jaamu sa yàlla at mu fekkee yow li nga nekk moo gën kon ñun bokk nañ koog yow maanaam participer nañ ak yow ñu daal di jël suñu cër ci li nga yor bu fekkee ñun nag li ñu nekk moo gën kon yow bokk nga ak ñun participer nga ak ñun jël sa cër tamit ci li ñu yor yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen maada allahi an ushrika bihi xayru maada allahi an ushrika bihi xayra maa ngi muslu yàlla ci ko bokkaale keneen ku dul moom ba ñu
ñàkkee pexe nag ñu am beneen offre bu ñu koy jox beneen proposition ñu ne ko kon nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg rek nga raay suñu yàlla yi bu ko defee ñun danañ la gëm lañ topp su diine. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko waxee loolu mu ni kon xaar leen ma xool lan la ma sama borom tabaraka wa taala di digal ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon loolu xeer waa Màkka daal di bàyyi la ñu nekk ci bokkaale daal di ñëw dugg ci diine ji nga xamante ne bii ne moo leen di musal àdduna ak alaxira ba ñu sàkkoo ci moom mu ñëw raay seen yàlla yi rek sàkkuñu mooy deuxième proposition bi bu njëkk bi pour ñu jaamu bu ñaareel bi muy déedéet ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañee jaamu gi ñu proposé ko deuxième fois ni ko kon nag dañoo bëgg nga raay suñu yàlla yi ba ñu ko proposé loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam leen kon xaar leen ma xaar lan la ma sama borom di digal borom bi tabaraka wa taala daal di wàccee aaya bi ndax waa Màkka bañ ko waxee loolu bëgguñu woon dañoo bëggoon rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam def loo xamante ne bi ne dana màggal la ñuy jaamu loolu la ñu bëggoon waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen xaar leen ma xool lan la ma sama borom di digal borom bi tabaraka wa taala daal di wàccee aaya wi saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wi jeex ma ko borom bi wàccee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal dem ca ñoom ca penc ma fa ñu nekk ñoom ñëpp mu taxaw daal di jàng aaya bi daal di jàng saar wi ba mu ko jàngee nag ca la ñu ñàkk pexe jël ay lor teg ko ci kaw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ay lor teg ko ci kaw ay saxaabaam borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci saar wi ni ko qul waxal yow Muhammad ne yaa ayyuhal kaafiruun yéen ñi nga xamante ne ñu weddi ngeen day yéen yéeféer yi bu nekk bépp yéeféer boo xamante ne bii yaa ngi jaamu leneen dal borom bi tabaraka wa taala da ngay dugg ci wax ci wala bokk lenn ci wax ci dalay concerné yaa ayyuhal kaafiruun yéen yéeféer yi boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax mu leer naññ alkaafiruun yéen ñi nga xam ne ay yéeféer ngeen laa aabudu duma jaamu maa taabuduun li ngeen di jaamu xërëm yi ngeen di jaamu man duma ko jaamu loolu set ba dañ wicc la ci leneen lu ñuy jaamu lu dul borom bi tabaraka wa taala képp koo xamante ne bii ne ab yéeféer la di jaamu leneen lu dul yàlla wala taxaw ni ko laa aabudu duma jaamu maa taabuduun lii ngay jaamu mu wéeteeg borom bi tabaraka wa taala moo xam loolu ay garab la ay xeer la wala ay nit la wala ay jinne wala jant la wala weer la wala sax malaaka la wala sax yonent yi nga xamante ne bii ne ñoo gën a màgg ci nit ñi laa aabudu maa taabuduun duma leen jaamu yonent bi wëlbati ñoom ni wala antum te yéen it wala antum te yéen tamit nekku leen aabiduuna di aji jaamu maa aabudu lii may jaamu mooy wax ak ñoom ne yéen ñi fi mu toll nii lii ngeen di jaamu nii bokkut ak man li may jaamu moo tax mu ne wala antum te déet yéen aabiduuna di aji jaamu maa aabudu lii may jaamu wala ki may jaamu ñoom la ñuy jaamu leneen la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wéetal borom bi tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam daal di baamuwaat ne wala ana man de nekkuma aabidun di aji jaamu maa abattum li ngeen jaamu woon wala antum aabiduuna maa aabudu te yéen nekku leen di jaamu li may jaamu kon bokk lakum diinukum waliya diin am ngeen seen diine man am naa sama diine am ngeen seen diine am ngeen la ngay jaamu la ngeen di jaamu man am naa la may jaamu kon saar waa nga noonu ci tënk waaye ñu delluwaat rek ci répétition bi nga xamante ne bii ne am na ak nan la ko boroom xam-xam yi déggee ak ban gis-gis lañ ci am na ci boroom xam-xam yi ñu ni
laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu goog nekk ci saar wi mel ni répétition nekkul lu ñu répété déedéet mais bu nekk dafa am maanaa boppam bi ci njëkk ba mu waxee laa a'budu ma ta'buduun man day duma jaamu li ngeen di jaamu loolu ci li passé wala boog ci li nga xamante ne bi ne moom la ñu nekk nii jamono ji ñu nekk nii man li may jaamu yéen jaamuwu leen ko jamono ji ñu nekk nii yéen li ngeen di jaamu man jaamuwuma ko au futur tamit ci kanam man duma jaamu li ngeen di jaamu yéen it li may jaamuwu leen ko kon boo ku nekk na dem ak diineem am na ci boroom xam-xam yi ñu ko firee noonu am na ci boroom xam-xam yu wax ni déedéet bu njëkk gi lañuy jaamu la mais yu ñaareel yi nañu koy jaamoo bi maanaam bam ne laa a'budu duma jaamu maa ta'buduunu li ngeen di jaamu yéen wala ki ngeen di jaamu wala bokk ñi ngeen di jaamu nga xamante ne bi moom la ñuy defal jaamu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne déedéet man loolu duma ko defal keneen ko dul borom bi tabaraka wa taala mooy bu njëkk bi yéen tamit li ngeen di jaamu dafa wuuteeg man ki may jaamu wala boog ki ngeen di jaamu dafa wuuteeg man ki may jaamu bu ñaareel bi mu ne yéen ni ngeen di jaamoo wala boog man ni may jaamoo bokkut ak yéen ni ngeen di jaamoo yàlla yéen ni ngeen di jaamoo yàlla wuuteeg man ni may jaamoo yàlla kon boog ku nekk na dem ak ka muy jaamoo na muy jaamoo yéen ngeen dem ak ke ngeen di jaamoo ak ni ngeen di jaamoo man ma dem ak ki may jaamoo ak ni ma koy jaamoo loolu it am na ñu ko wax ci boroom xam-xam yi am na ñu ni déedéet ñaari phrase ñaareel li day dëggal di confirmer li nga xamante ne bi mooy yu njëkk yi kon mu nekk ab répétition boo xam ne li ñu ci jublu mooy gën a confirmer kon loolu it boroom xam-xam yi wax nañ ko ci saar wi mi ngi noonu kon mu nekk loo xamante ne bi lu am solo la nekk loo xamante ne bi tamit ñetti maanaa yëpp mënees na koo déggee ci saar wi waaye tamit mënees na koo yenu na ko incha allah point bi ci topp xam naa ci li ñuy taxawee wax ci borom bi tabaraka wa taala wax ni lakum diinukum waliya diin baatu diin lan lay firi foofu borom xam-xam yi am nañ ci ñaari taxawaay bi ci njëkk mooy comme niñ ko leeralee mooy diine am ngeen seenub diine man am naa sama diine loolu benn la ci firi ji moo gën a tasaaroo moo gën a fesit am na ñeneen ci borom xam-xam ñu ne liñ ci jublu foofu mooy aljaza ak fay ndax baatu diine tamit dina ñëw ci làkk arab ñu ci namm ak pay moom la borom bi tabaraka wa taala di wax ci suratul fatiha maliki yawmi diin ki nga xam ne mooy buur dëggantaan ci bisu fay ga mooy bisu yawmal qiyaama waaw moomu nekk ci saar yu bare bare ci alquranul karim suratul infitar suratul mutaffifin wa ma adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin waaw ak suratul infitar ak suratul mutaffifin alladina yukadibuna bi yawmi ddin ñi nga xamante ne bi dañuy weddi bisu pay ga kon ad diin dina ñëw di firi ak pay waaw loolu it am nañu ko wax ci borom xam-xam ñu ne kon lakum diinukum yéen de am ngeen seen pay bu yawmal qiyaama ci la ngeen doon jaamoo ko ni ngeen koy jaamoo waliya diin man am naa sama pay ci ki ma doon jaamu ak ni ma ko doon jaamoo waaw loolu ñaari wax la ci borom xam-xam yi bu fekkee bu njëkk bi lañ ci jublu mu nga xamante ne bii mooy diine mooy li ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala ak sharia ndax loolu dañ ciy déggee ni ñi nekk ci ak neen dañ leen a war a bàyyi ci la ñuy nekk daal leen ci dëggalal ndax borom bi moo ne am ngeen seen diine man am naa sama diine ndax noonu la war a demee déedéet warul demee noonu loolu la koy wane rek mbir yu bëree bëri la ba ci njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi yàlla wàccee ci moom alquran wàccee ci moom saar wii bàyyiwul waa Màkka la ñu nekkee dëggalu leen ci diine ka ñu nekk waaye la mu def mooy da leen won ba mu leer naññin la ñu nekk nii ay caaxaan la
leeralal leen kan lañu war a jaamu ak nan lañu koy jaamoo weddi lañu nekk ak lañu doon def yépp kon loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dégg-dégg boobu noonu moo ko njëkk a weddi ñaareel ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa attaqué waa Màkka xeex leen ci nekk ga ñu nekk ay bokkaale bu ca mujj mooy fatxu Màkka ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di tijji Màkka dafa ñëw agsi songu leen ci armée bu mag a mag a mag a mag ñërëj ci mooy ñi nga xamante ne bii ne gaawtu nañ daal di gëm yàlla xamante ne ñàkk lañ pexe ña ca des soit ñu génn ca biti wala ñu daal di leen di faat comme ñu bëree bëri ñi nga xamante ne bii ne faat nañ leen ci ghazwatu fatxi Makka kon bu fekkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dëggal dégg-déggin woowu kon du ñëw di attaqué ci waa Makka du attaqué képp koo xamante ne bii ne mushrik nga di xeex ak yow pour nga dugg ci diina ji kon loolu da koy weddi waaye borom bi nga xamante ne bii mooy tabaraka wa taala bi nga xam ne moo wàccee alquran wàccee saar wi moo njëkk a leeral li nga xamante ne bii ne neen gi nekk ci jaamu geneen ku dul borom bi tabaraka wa taala ak lañ koy jaamoo kon loolu day wane ni dégg-dégg boobu baaxut borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci suratu yunus wax yonente bi alayhi salatu wasalam ne ko wa in kadabuuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimma amal wa ana bari'un mimma taamaluun bu fekkee dañ laa wedd nee leen yéen day li ngeen jëf yéen la concerné man la ma jëf man la concerné li ngeen di def man dama cee set ba dañ wécci yéen it li may def ngeen set ci ba dañ wécci ku nekk demat sa say jëf ku demee ci borom bi tabaraka wa taala borom bi àttee waaw kon noonu lees koy déggee waaye dee su ko déggee ni ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci ak neen dañuy nekk ci la ñu nekk ñu bàyyi leen ci dëggal lañ ci déedéet dañ leen war a leeral ba mu leer nañu neen gañu nekk leeral leen dëgg yi nga xamante ne bi ne moom la ñu war a topp bu ñu bañee nag boobaa mbir yi doo ko dem ci loxoy borom bi tabaraka wa taala laa ikraha fi diin doo ko ñëw kon mbokk yi loolu ay point la woon yoo xamante ne bi ñu koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk yëpp ci saar wi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu albaraatu min ashirk fi jamii xayaatina xatta nalqaahu wa naxnu bari'uuna min ashirk wa ahli ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ak set ak dañ wicc ci bokkaale gi nga xamante ne bii ne mooy tee nangu jëf waaw ñu dund ci loolu faatu ci loolu ba ñu dajeeg moom fekk ñoo ngi set wicc ci ay bokkaale mu jéggal ñu suñuy bàkkaar daal ñuy dugal àjjana yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala def di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc rëcc di ko ñaan mu ñu dégg ak topp wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain